té ñay wax nga dëgg nañ ko warona taxawé wo ca gambi taxawé wuñ ko la na ku ci nekk ci ñun da nga doon xol sa intérêt rek waaw ndax ñay mom day joxé xaaliss mom mu nekk ak ño xamné famille bu bon la ñu yees ño xamné famille intérêt la lañuy jaay seen doom ku am ñu jaay lako bo ñaké ñu nang ko jaay ko keneen ding mu nek fan bu dangereux té nak mané li duma ko mik walé damay ñew wax ko yaayu ndjay ndey kumbali fo nga yek ko sa doma nga ci danser walu ko lolo tax ma juk ndjay dafa gumba tax lu ñi fami bu dangereux lañu xam nga ma mo yamsha waxon na la da tang xol da dan baye bañu dul côté 2 heures 3 heures nak bi tang mo nan day waña bopam rek ni ci rew yek ci kaw asman ci waxu nga ko di jay ay dem ko forox wa ben bis mu ne fat ci rox rek ci la ko benen morom dem mom tey ni ko da ngay jema jay ko ma la gëna ko pal sa xon tok fi mo nan woy ma wacc waccu ma ga fa dañuy dul deewu ko fa dañ ko fa tey kep nape benen morom dem mom ko gëna ci ko te bi dañu kitabante ah do ron da toj rek ne won waxon na la bob waxon nga mako wa ma waxon nga mako wa way man li tax man ma contane ci yow moy yow dama la deug na jarul sax lolou amul problème amul problème tax man dama la xol setantal la xol sa kanam xamne ku deggu nga ku rafet xol nga te li nga fi indi bu la neexon nga bañ ko fi indi di lek sama alalu dom dede dama koy indi té man bo gisé ma melni simbi gaynde di xex dama xamné ñi ay profitar lañ dama koy indi di na ko souss nga koy té comme man dama nek ci guerre nak wa kumay indi rek la soxla ndax guerre bo ci nekk fa nga am arme ndax so amul arme dañ lay nexa jam amu arme yow pich ko nek attention la ba meté attention la ay bombu yu xassaw bon non la attention kumay wutal bombu acha tax ma lepp do na ñaari ben atomique ak ben hydrochemin nakajaki xam nga hydrochemin nakajaki ba ko chané japonais yi sun sen boti ni ngi fay ñepp ngeen alors le def non bombu ba xasso bombu ba xasso bombu ba dañ ko defal boole ko ay gannaaw keur yu xeng fu ñu nako push mo dañ japp ba pare ñu ne dugut non ne man ay pigme wa teug bay ma jox bombu nak mom lay nit bay mo dox lu atomique bi atomique indi yow xam nga xamone yam chini ben way ju ñuy wax ml moko do doxal ml moko nalona tak ka ca gam ndol ca kaw ngat di tax taxuko yam ñu fu ñu yalla yam ti kon ml di len dox xaliss ak yam sa gele ml di len dox xaliss ak yam di len baye mak ndayam di len dox xaliss di len financer financé bu mujj gi mu jël xaar ci société ba xaar ci jambouré di len financé ñi tekk ko kasso hmm mu tepp ci prison ay at ñom luñ def nak ñom xana fi jël cher do may ko ndjay ñi rek ml genn prison ñu prison lañ koy wax genn prison ñun dal ma allah ñu genn ci buntu kër gi rek yam ci nit mu ni fi nga dekk ci kon bi mu ni waaw ki allah bi radas wa mu ni wa ke ñom wa gar lay laacc ndax dañu yor sama jabar allah ni ko tuxu ne ni fajar lay pointé ci buntu kër gi laaj mom fenkat ba fajar delu ci mu ni day dugg ray ñuy tejj mënatu ñoo lek mënu yow ñu naan dañoo ñew nuy ci la dañuy dul hein bañuy dul kon dañ daw tam forox bu mata ngo bu xéñu kon dox ko saw hein dañoo daw jaay da leen nekk ko refuse dañuy wut dañuy ñew sama kër dañ def refuse ñe ay refuse bo mo tu leg ñu la carte d'identité lañ fi bëkk carte d'identité Sénégal lañuy wut émelé ñu mo leen télégram bi très bien benen bi nga xamni nak moy tuddu rew bo moy tokk bi and ak patal fo bi and ak pagar yi mom
kok di andak to joni bang bang bo waaw nga xamni koko def japp wat wala nga sangu set ya nga mom mom la lay jox ni acca ay nak ma nga nek sama xarit te li lay nga may ñamal dara lool am problème très bien te ko ken xamni man ak ma la ko bax dina la wax après wa ga adi ñang ni di tal tale ka rewon pou melni ay xoccam tal di te mel mi mo sunu ñaan dawlin di tal tali wa gaan jurul yams wa gaan jurul yams wa kër gi ñu def fi di ko wala ma fi fi wa gaan jurul yams ko jur kan da xam kuy baye ana baye way dum tax mom di ko ak mo dem ti yur ko mo dafa ragal yams dañoo tok ñom ñaan di xullo ca gambi mak allah di ñu tok ci bintu ci diggu kër gi mu naan ko ma ngi ni di lu sutu dal xam nga ni juruma yams xala yi fu ngeen tok rek da ngeen di yettu rek ah wa dañ doon wax ci kaw yiddu ñu dañuy wax ñom dañuy yuxu dañuy yuxu wa wa ñaar yam ngo ci dess ma denc ak gum ko andatana baña yulle yow mak yow dinañ jubo ndax tax dinañ jubo moy information de tay ngay indi té nak man amna ko yorna ko té mën na xam lu yi xam na li té sa fi dama bëgg ñibbi ci kër gi fi wa mo bay ma dess kër gi rek njabot gi indi len ma jox len appartement di bay ma dess kër gi dama yoon njabot bay ma dess kër gi buma xeyé la ñew liggéey kon yow sa yo xeyé té ma jox la xaaliss jox la dépense ak agent de poste ma chef FBI fu toll ni soxlo ah ndax biñu ñew jott ba ko yaatu dañ ko séti won mu jox ñu xaaliss bu bari xalamal ñu waaw wayal ñu da jox kankan waaw waye bay rek dina la jox yeneen ñu xasso do to ko laaj yow yow so xeyete do laaj dara man ma lay jox ba mat l'essentiel moy information de taille indi ba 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 ñëmé nak ku bon la ku soxor la ku mëna fenn té nak xola ko port sama dom ji do nga ko taxo jëk xam lu tax xam ko taxo xol musta am dom la xuan ba ba ñëmé ba di ko jëj ba ba ñëmé ba ba ñëmé fa jëj ma la ko wax bi jox ap xax ni la ko ngand ay lele day sapna ko wa ba ba ñëmé li lan la muy fi la ta mu ñu mu am doon di jox ak dem wa no sticky wax ma information mais information de taille bi indi way da lay retalo bëgg dindi sa stress léegi ma la ngeen def ay sant ya baye ni ci jamm wa lam mu dof bi mom animu lo ci laaj xam nga da nga am arme bo xamanteni ni aduna bi yépp dañ la ko ragalé muy lampi muy sama ni gis nga bu yëngo gis nga tremblement de terre ba xewon turki moy xew senegal gi te yaangi yëngal gambi dolil lami dolil karay moy sa arme de ma sacc ton sama bop ni ñew fi am nu ma la bëgg xamal ndax gis nga man baba ñeemi mi nga gis ni dama garaw yëngëne tuuti rek wa NIA bu Gambi jël ma moy ñooñu di raxul ak nit ñi Gambi melni civil bo leen do leen foggé police way sama at mom moko wessu do nañ ma defal jugement sax pour wañi sama at ma bañ kon bo amé ku mel non sawet dang koy japp ndax ya nge goro yo xamanteni bo amul ku melni man dañ lay massacrer légui ñu né ici repose ndey kumba ñu joy la dejj la doonu sa kër gi dama ragal dé ah ragal luma ko di ak na ngay déwé la ilaha illallah dañ lay xaptal auto mbëk la frankant na len gambi dégg na liñ wax té indi nañ valise bo xamanteni juroom ñaari fan buñ ko amé gambi buñ ko ubbé tik ñaari ndombay da ngay gumba la fagn AVC mouma def garamou ne nak non genn mbedd mi di daw malisi meuna dimbalé nak waye man xana xamone man ki ma gemb kanka Moussa la kanka Moussa waw ay galaj du doy dag may jël laqama sa wet may roté fé dila yébil fi
yonewuma kenn nak ndax ki may andal ndari baba gemign ge comme poussa machine lu li yek balay tedd ci nelaw chamoñ bi yek bu mbok ci del bi ma melno ko andul ak yow contre la alors que damay jele fele jela jox ne xamna ne buma la indilé information timba keur ga day neex man li la wax yow li nga wax man ma waxul lolo ndax way kat ba dané jëmbat fa nga wolu denkané kala doy mané way waw te yow xato ma ak yow camarade di sekuma ko ak yow andando sekuma ko ak yow waxando sekuma ko ak yow gis nga ndari bab mom nga wax mo la gën curriculum vitae ilaha illallah sid gën la kanam gën la ginnaw ndax ku lucide la ku ñëmé dëgg la ku ñëmé fété la kala jëm japp na way yow da nga mëna fël e da nga saytane sos kat nga goor tek and teggi and nga te borom kanam gu ñëmé nga ma nga depuis yow yo gala japp na man la may wax ak yow mana mana ba dooma jël jëluma la tek ma sawet bëgguma la gis bu jaré dé ñom nan ma ray bu dé yow rek ya ma sauvé na dé ya ngi dégg galaj baxut waaw japp nañ la tekku nañ la ci galaj dé nan ma ray baxna xana déggo ko dere jëf waaw dere jëf té nak yow da nga wara dem faju ci ah luma dal ndax goor gu mag gu toll ni yow té mëno am doom faju jël ah yow sa xel mi ngi sama biir tuwéy bi bay xol lu xawma doom ak luma jox doom ak luma do jox doom ah ma dara fi sori nga re li wax sa rewane gi nga re sori nga re li wax sa rewane da da nga fa sori ma wax fa sori nak man lima téré am doom xamna ko dama dëkk ci tukki buma né ciop ci bi ñam ci balé way buma taxawé rek dëggal sama bop ah dama am doom kon nga dëkkal sa bop nak way yow li siflé kon sa tubay ji limu doom ay da nga dégg siflé ay fo déggé lan moy sifflé sama biir tibay ji xamoko ah ma dara pis nak ah wax jangul jégg frontière wa ginnaw nak ginnaw ñuna fi nga may xass mayene won la jam ah ak salam marsan di jaay ko fu muy jaré ding ma soxla nak fekk ma xat la doon tay ah yalla na doon tay nak la wax deg bo mané la fi ma jëm xamna fa te ñëmé na fa soxlo ma gungé ñaxtu ful la ñaxtu jom bay bëgg dé Mais je suis un peu plus de temps. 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 Je suis un peu plus de temps.